salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen di ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ñun ci seen émission tegtal seen bët suñu mbégte jëm seen nopp suñu bànneexu làmmiñ seen taxiru waral suñu farlu tegtal du tay mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seen tuur di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal indi nañ ci ki nga xam ne que mooy borom alxuraan ji borom moomul alxuraan de dafa bëgg alxuraan pour Sénégal moom mooy loolu wax fi dafa jafe ki bëgg alxuraan di faj ci alxuraan di ñaan ci alxuraan ci lu dagan nekk Tiwaawan Pël di borom jinne yi ak rab yi nga xam ne que yooyu moom ak dëmm yi yooyu day lijjanti seen mbir ki nga xam ne que ruqya lay def kooko di kan Aliou Dieye am na nag yeneen yu mu boole ci émission bi yoon bi ndax am na yoo xam ne que daal nee na da koo mënoon bañ koo def ba pare di ci maandu mais gis na ne léeg-léeg nit a ngi ci dem ci sëriñ di ci daj coono yoo xam ne que mën na ñàkk moo tax mu boole ko ci biir naa ko indi ñoom xeetu bayraag yooyu war ne noonu kenn dàq ko moo ko tegoon na leen tal lii rek mais gis na ne nit ñi ñu ngi dem faneen di ci wuti ba pare di ca ba ñàkk ci am lan bëgg ba seen alal di ci dem te comme ñëpp d'accord na ne sérieux na kon moom mu continuer mas nun gi daal nga xam ne que ku ñëw këram loolu nga bëgg ko mën nga ko amaale bu baax a baax dinañ ci ñëw Aliou Dieye yaa ngi ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission looy nuyoog àdduna wër nga këpp bi lay seetaan surtout ci diaspora bi te namoon la te diaspora bi moom naa ñëw waral lu ko waral أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم والله الذي لا إله إلا هو العالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه خسيسا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمر ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما صبح الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا الله النجزيا للشيخ سيدنا الهاج مالك بما يرضيه يا الله asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sëñ Cheikh ñu ngi lay nuyu di nuyu équipe bu Tektal bi yëpp di ñaan borom bi tabaraka wa taala mi nga xamante ni yàgg nañoo jàppale ñu ñëw fii di def émission ci jàmm ak salaam ñu ñaan ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah masha Allah sëñ dégg ma naa sëriñ moom du fi nekk sax di wuyu ay sëriñ yooyu Aliou Dieye ngay bind ku bëgg a xool ay émission mu yàgg rek dugal ci biir Tektal nga def Aliou Dieye rek di nga gis ne moom kàngam la ci mbir yi daal te wax dëgg yàlla dafa xaw a naqari de rek comme am na ñoo xam ne que dinañ laajaat nga tënkal ñu rek benn minute ci yow ñii mii ñu invité intellectuel nga ingénieur nga doon liggéey ko espagnol am lu la dikkal ci mayu yàlla nga ñëw di faj ak ñaan nga xam ne que bu doon da ngay de wut alal diplôme bi nga Macky Sall dàqu laa jàng ëpp lay diplôme matal nga lépp ay espagnol nga liggéeyal doon loo xam ne que yaa na ko fu ñukk nekk ci lii te say mbokk ñoo lay indi seen i mbokk say mbokk ñu nga di leen faj te ñeneen ñi bu duggee ci leen seen i mbokk dañ leen jàppee dof kon tënkal ñu loolu rek ñu soog a dugg ci leneen njëkkanteeg temps bi. waaw loolu dama koy tënk bu rafet. leen rek laa la ci wax di nuyu sama ancien. sama Ndiobène Ka foofu rek laa koy tënk. sama ancien de l'ENSA de 2 ans ou de 3 ans. bi may liggéey yàlla dogal na jaar na fu bare foo xamante ni liggéey nañ ci ay projets yu bare. mu nekk koo xamante ni sama xarit la. mu nekk koo xamante ni wax dëgg yàlla man léegi laa xat mais au moins audience si moom damay dem directement dugg. wax ak moom li may wax génn yal na yàlla defal ko jàmm ak salaam jàppale ko ci mission bi muy doxal ci barki Yonent bi alayhi salaatu wasalaam defe naa fu ma ko tënkee foofu rek baax na. waaw fu ma ko tënkee foofu rek baax na. parce que sama vie professionnelle bëri na ci mbir yu nga xamante ni liggéey nañ ci man ak moom. waaw Samba yal na yàlla jàppale ko ci barki Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Samba Ndiobène Ka moo nekk actuellement ministre de l'agriculture. jaar na élevage mu nekkoon élevage après mu nekk développement communautaire léegi mu nekk ministre de l'agriculture. yal na yàlla yokkal ko doole et puis yokkal ko ay grades yu bëri mais pour encore revenir lii yàlla moo ko dogal si ñun ñu nangu ko. parce que comme ni nga ko xamee rek am na loo ci xam xare la woon. man même bu ma xoolee ba xool xam ni lii dëgg la te mën naa si jàppale ay nit.
bi ma ci bëggee dugg quand même yombul woon parce que nit moomul boppam. mais góorgóorlu naa ba man ci taxaw pour mën a jàppale nit ñi. te nit ñi ma ciy jàppale ñu ngi gis seen njariñ. que nit ñi gis ma fii ñu bañ ma gis. nit ñi maa ngi leen ciy jàppale alhamdulilahi rabbil alamin. alhamdulilahi rabbil alamin macha allah jërëjëf kon kooku mooy Aliou Dieye borom rab yeeg jinne yeeg yooyu di ciy dugg bu baax. defal bindal meer bi foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul keex ci saal bi mu noppi kuy dox ci bedd mu dugg ci biir dina leen wan ay éléments yépp fu mu jaar ak rab yi ak jinne yi xeetu faj bi daal ni muy demee ñu leer na kii moom du njabarkat du xërëmkat ci lu sell lay dox 77 263 88 48 77 263 88 48 bindal ci écran bi numéro bi am na WhatsApp Aliou Dieye 76 469 16 74 76 469 16 74 Aliou Dieye nekk ci Tivaouane Peulh nga fekk ko dis nga soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën a lépp yow mi nga xam ne que nag da nga nekk bitim réew ngeen jokkoo ci WhatsApp bi yéen ñaar ngeen waxtaan bitim réew bi nag faaw am lu ma ci leeral moom dafa demoon ba gedd client ku nekk bitim réew yaa xam France États-Unis Allemagne foo mën di nekk boo ko woo rek mu ne mënuma laa faj mënuma laa ñaanal ndax lan ay xeetu wax yi ma ne ko non sëñ bi nag wax dëgg yàlla man ñii seetaan Tektal danoo bëri macha allah te ñu bëri ci diaspora bi leen dëkk te diaspora bi daanaka lu ma sol ñoom la lu ma lekk ñoom la lu ma naan ñoom la GP yaa ngi dëkk di ma indil xam ma fa bari bu ma solee dootuma xam fu mu jógee ndax nit yu baax ba nii sànq nii rek Sow Mamadou Sow ak may yónnee teraanga Allemagne façon yi mel noonu nga comprendre nga loolu mooy diaspora bi léegi nag foo dem mi mel ne jigéen ñi am na jigéen ñu sikk góor ñi am na góor ñu sikk mais boo na jigéen ñi loolu da ngay tooñ léegi nag diaspora bi da nga leen mere woon ba bàyyi leen ñaanal ma waxtaan ceeg yow ba d'accord nga ngir samay kàddu di nga leen di faj léegi li la naqari lépp wax leen ko ñu xam ko pour ñu moytu ko. waaw sëñ Cheikh. xam naa dinañ ci dugg après. waaw gis nga faj. yombul moo tax ngay bëri di gis seetkat. waaw mais fajkat nga gis ko yombul. gis nga day am nit bi nga xamante ni day ñëw léegi def naa ko ba tey ñëw léegi nga laal ko léegi ak lu mën di indi ñetti jinne ñeenti jinne juróomi jinne fukki jinne nga laal ko léegi mu pare ci du fa jaarati. nga am ko nga xamante ni benn jinneem rek il faut nga jëlee ko 2 semaines. parce que du jinne caaxaan. xam nga mas naa fi wax ci première émission bi ma ne jinne lu tax muy am pexe yëpp lenn rek la. mooy possibilité de camouflage. jinne foofu mooy jinne bu rëy jinne bu ndaw mais jinne nekkul ci affaire taay affaire doole affaire non jinne bu duggee nit rek ndaw na. bu duggee nit rek ndaw na. mu ngi mel ni général de l'armée boo xam dañ ko fekk si këru nit muy sàcc. tuuti na boppam ba pare. jinne noonu la demee bu duggee nit rek ndaw na. amatul lu ñu ne foofu naan ko jinne bu ngan la ak jinne bu ndaw na mais problème mooy capacité bi mu am ba mën a camoufler wu préparer wu avant muy dugg foofu la problème bi nag. moo tax nag da nga siy gis ne léegi nag client yi mënuñu bokk nit bu ngeen di liggéey da ngeen di waxante dëgg. moo tax boo ñëwee di kii di fayu da ngay am ñaari attitude yi. mooy da ngay ñëw faju parce que da nga am lu la jaaxal. bu joxee xam-xam. lii terrain la bu nga xamante ni buñ fi nekkoon suba ba ngoon dañuy wax ci benn thème bu subaa ñu wax ci beneen. bul ñëw di jaay xam-xam. xamoo moo tax. mënoo moo tax kii tamit day ñëw wakkilu jëm a jaar ci yàlla pour ce problème sotti. loolu mooy première chose deuxième chose boo ñëwee amal patience. amal dal. mais yow li la dal bu fekkente ni dafa métti tam ba mu jaar ngay percuter waaw loolu moo tax rek ak nu mu mën di demee rek man mi ko daan def te boobu fekk na sax dama nekkoon ci échauffement rek duggaguma woon si kii bi comme léegi maa ngi si biir terrain bi waaw te ba ma nekkee si échauffement maa ngi leen di régler seen problème man ma nekk si biir terrain bi léegi defe naa léegi laa ko gën a man mais ak dal ak comportement mais sinon boo amul dal amoo comportement bu baax ñun loo yor rek mën nga ko garder soxla parce que man am na koo fi koo xam ne que sax Angleterre mu wax ma ne ko mënu laa ñaan mu ne waa lu nekk ci man ki nangu maa faj ma ne ko nii moo tax léegi li metti bitim réew tënkaat ko rek ne lii laa bañ rek ñu xam. waaw dama bëgg rek boo ñëwee pour faju nga ñëw pour faju te nga bàyyi nit ki ak sa bopp nga tey parce que gis naa ci cas yi ne gis naa ci koo xam ne sax dafa dem ba nga xamante ni dafa mujjee mel ni ko ab sëriñ la booy wax sax muy wax te la muy wax noonu xamuñ ci dara te xam nga doo bëgg nit di wax ngay nekk foofu di kii ak moom ko foo xamante ni dara nekk fa ngeen di werante amul benn njëriñ quoi loolu moo tax boo ñëwee daal bu ñu ñëwee ñoom pour faju nga xam ni kii mën na faj na ñëw rek teg seen bagage rek te déglu ko doyul bu mu la woo sax ku la doy daal na ñëw kon am na benn 1 minute 21 élément ñu seetaan ko
déedéet dërëb lañ ko wax yaa ko wax man waxuma ko rocc ko si bopp rocc ko si bopp rocc ko si bopp rocc ko si bopp bi mu gaaw rocc ko si bopp bi rocc ko si ginnaaw bi mu gaaw rocc ko si ginnaaw bi mu gaaw li si ginnaaw bi nga génn jërëjëf Aliou Dieye 1 minute 21 1 minute 21 bi moom noo koy résumé ñu dem ci la bi kii benn soxna la bu nga xamante ni ñoom sax ñett lañu woon bi ñu ñëw ci kër ga mais yàlla dafa def comme li ma doon wax léegi rek kii ñetti jinne ñoo nekkoon ci moom ñett ñoo nekkoon ci moom bi mu ñëwee ci bis bi lañ ko dindi mu jeex ci bis bi mais comme ñun suñu xam-xam si jinne même tey boo ñëwoon ñu dindi lépp ba mu leer nañu lépp jeex na dañ lay jox rendez-vous nga ñëwaat boo ñëwee ñu contrôle la dañ lay xool parce que li ñuy def dañ ko maîtriser maanaam nekkul lu ñu làmbatu ñun dañ ko maîtriser li ñuy def dañ ko maîtriser bu dee jinne rek rab nitu guddi def ak ñoomi cat ñoom seen duñ ci wax lu ñu xamul dëmm da nan nga koy lijjantee moom dëmm ba du dugg nit wala comme dugg nga dindi ko waaw dëmm moom bu fekkente ni dindi moo gën a yomb dindi jinne non jinne dañ ci am va et vient mais dëmm duñ ci am va et vient mais dëmm da ngay seen lu tax fii Sénégal nit ñi baatu ku ni tooñ la ñuy wax te li ma jaaxal daanaka ku yorul rek ku féexul la ñuy jiiñ dëmm daal daanaka boos yi duñ leen jiiñ dëmm lu tax waaw c'est que dañ ko affecté rek ñi nga xamante ni dañoo ñàkk mais loolu du explication loolu baaxul loolu du explication moom boo ko mënee tëgg bu baax dafa nekk koo xamante ni ci nit la bokk waaw ci nit la bokk c'est-à-dire nekkul benn mbindeef bu nga xamante ni dafa génn nit xam nga loolu moo tax mag ñi doon wax nii boo tuddee sa làmmiñ ñi dëmm am na boo dee yàlla lakk la c'est-à-dire que boo jàppee nii en fait am na beneen mbindeef bu nga xamante ni en dehors de jinne ak nit kooku am na dafa mel ni da ngay weddi yàlla parce que yàlla nee na wa ma xalaxtul jinn wal insa illa liya'budu ñaar ñi nga xam ne dañoo am xel ma leen di laaj ëllëg mooy nit ak jinne donc boo indee une troisième du baax mais problème bi mooy nitu guddi nag mu ngi si biir nit jeex na kon abonné leen Tektal TV de bés furus bés cloche émission bu ñëw ngeen am ko bu baax a baax léegi dañuy dem xooliwaat tamit beneen élément 4 minutes 49 secondes ci Tektal TV. waaw soxna si voilà kii ab jeune la fi indi tànk bi met digg ginnaaw moom loolu la jàpp man xam naa ne ma xam bi yàgg xam naa ne am na lu ko téye la laa doon nañu wax parce que su ma ko waxee bu dee jinne day wut tànk loolu laa doon wax sànq nii du ma ci wax jinne dafa bëri ay pexe moom xam nga bu ñëwee loolu man xooluma tànk dégg jeune bi ak digg ginnaaw man xam naa ni am na lu ko téye heureusement nag bi ma duggee ci moom ba laal ko mu ne ma nit guddi la mais dafa soxor nangul wax yaa ngi dégg ma rek dama ko bëggoon wax ak moom génnee ko foofu laay njëkk jaar mais dafa bañ moom nee na moom nit guddi la wax na tur bi sax mais ci biir action bi la waxee tur bi mais nag léegi bu bañee loolu dama koy yëg naa ko bi ma koy tamit yëg naa ni mu def yëg naa ni mu génnee yëg naa ko yaa ngi dégg léegi nag bi mu paree ci noonu ci laa ko ci la jëkk bu taxaw ma laaj ko di ko ndax jeune bi mu fëgg tànk bi ni ma yëgal sama tur bàyyi ndax wet bi ñu ma yëgal ci mun ginnaaw bi mun ma ginnaaw bi maa ngi ci suuf rek yaa ngi dégg waaw léegi nag jege si tuuti moom mooy ndey mbir gi dama ko bëgg a laaj léegi lan ngay yëg ci njaram bi d'une manière générale dégg bi ak tànk bi la ak ginnaaw bi loo ci yëg actuellement looy yëg ci tànk bi sedd na bu baax digg li nag loo ciy yëg dem digg ginnaaw bi tamit
moom nga dafa wiccax. wiccax yëkkati tànk bële la. lem ko lemal jeune bi moom am na équilibre. équilibre nag jàpp nga man mënuma lii man aw ma équilibre bi. man damay déséquilibré wu. waaw moom am na équilibre. natt na ko bu baax. dara nekkul si macha allah. yàlla yàlla saxal ko ci noonu. bu ko defee dafa am ay bagages yu koy jox rek. mu kii ko sangoo ko tuuti diwoo ko tuuti ak yow jeex na incha allah rabbi yàlla na ko yàlla yemale foofu yàlla na yàlla def loolu tànn la abadan barki leen bi alayhi salaatu wasalaam c'est des méchants parce que li ma ko teg yëpp mu ngi yuuxu. man ngi yuuxu ba sës. mais nangul waxtu la nangul débattre ak man daal. parce que tur moom bi may wax ni ma nitu guddi la wax na tur bi. mais après nangoo ko waxaat. nangu cee jaaraat. moo lay wan ni fi ñu ne bëgg a yóbbu. lu métti loolu nga leen teg yëpp te duñ nangu moo lay wan ni ñoom dañu am intention pour rey la. seen intention loolu dong la rey la dong lañ bëgg du leneen. donc macha allah sant yàlla alhamdulilah. asalaamaaleykum. jërëjëf sëñ Aliou Dieye gis nga fii moom 4 minutes 49 secondes loo ciy wax li waaw kii soxna si. moom ku seetaan vidéo sax moom moo waxal boppam ak ki mu àndal. man xaw ma leen. moom sax dafa joox parce que dafa am bis yoo xam dama koy liggéey ak bis yoo xam dama ko liggéey. mu ñëw ànd ak ki mu àndal ni ma man Tivaouane Peulh fii laa dëkk à côté. xam naa la. man nag soxna si mu ngi jógee côté Koupentoum. moom nag li ko dal mooy ndigg li. dafay metti tànk bi day metti ba ci wet gi daal benn wet gi day metti. bon man bu ma expliqué rek comme vidéo bi nu ñu ci waxtaanee man ak moom bu ma expliqué rek ñaaw naa njott ni am na lu nekk ci moom. effectivement bu ma ko tegee jaaro bi rek mu daanu. waaw bu ma ko lijjantee ba pare nag. bu ma ko lijjantee ba génnee ci lu nekk ci moom ba pare. si laa ko laaj. vidéo bi dañ koy seetaan si laa ko laaj bu ma ko laajee nag da ngay gis ni loolu nekkoon ci moom. muy ndiggali wet gi tànk bi ba ci kaw. bi sa waay di génne da koy dindiwaale. bu paree ñu laaj ko. mu ni dara jotatuma dara métteetuma. kon xam nga nu may def jaaro bi moom dama fiy ñëwaale comme kon seetaan ngeen naa leen indilaat élément de bu baax a baax abonné leen Tektal TV rek indil leen koo xam ne que ku bëgg lu send lu dagan faj boo xam ne que amul njawar amul xërëm amul ñàng amul ñàngal lu dagan lay nekk ruqya Aliou Dieye jaaro bi nga tudd jaaro bi bokk ci li nit ñi gën a bëgg ci sa liggéey te jaaro bi nga ne daal nu mu demee sa jaaro lu mu wundi ci njëriñ limal ñu ko ñu dégg rek. waaw kaaraange lay dox. d'abord premier kaaraange lay dox. ci lu jëm ci jinne rab nitu guddi def ak cat. beneen bi mooy day dox ci bayre. mais bayre boo koy liggéey da ngay liggéey bayre bu nga xamante ni nit ki attan na ko jig na nit ki. xam nga déggoo ñu ni siiw du jàmm borom. waaw moo tax bayre noonu lay mën a demee bayre bu nga xamante ni. jig na nit ki. beneen bi tamit mooy day dox ci ubbiku. day dox ci ubbiku maanaam say mbir ngay xamanteeg ñu baax di am lu baax di dem fu baax. ubbiku ci loo xam ni comment dire encore ànd na ak njiglaay. parce que wërsëg mën nga am lu bëri loo xamante ni taxaw sa loxo. mën nga am ubbiku mais du la wàññi dara du la jariñ dara. mais ubbiku bu nga xamante ni tamit dina la jariñ. waaw ci ñett yooyu lay dox. ñett yooyu lay dox waaw. macha allah dégg ngeen ko li mu wax bu baax a baax jaaro bi léegi ku jigéen bu ci bëggoon takk bu rafet wala nii rek lay mel. non du mel nii rek jigéen moom xam nga jigéen ci l'islam ñun dañuy fexe rek ñu am conformité avec l'islam. comme ku mu neex mu indi jaaro boppam sax. jigéen bu ko neexee mën na indi jaaro boppam. waaw bu ñu ci waxtaanee ba pare rek bu ko neexee mën na indi jaaro boppam. mën na ko def jamaa mën na ko def or mën na ko def lu ko neex mën na ko boole ak yeneen yu ko neex. très bien. te aussi man maa koy mën a tëj day nekk loo xamante ni format bu nga xamante ni quand même man maa koy mën a tëjal sama bopp parce que am na format yoo xam man mën ma ko tëj. il faut nga yóbbu ko ci biir ceeb bi bu dee góor nag benn la am possibilité te takk. waaw boo takkee yeneen du toj mais jaaro bi du dox. waaw ni ma la ko waxee aussi tamit noonu lay demee ni ma la ko waxee rek boobu nga respecté. ni jaaro bi lu ko yàq. jaaro bi tijjiku moo koy yàq. waaw tijjiku moo koy yàq bon macha allah nag man ni ma koy defaree sama bos daal bi ma ko def. mais ni nga koy tegee nit ñi ni nit ki bu ko tegoon keneen da koy amal njariñ wala yow rek. waaw dina ko amal njariñ bu wér. jël naa jaaro bu ma jox nit. ma teg ko beneen nit. mu daanu. kooku amul problème. mais problème bi mooy ndax yow aussi tamit di nga mën a contenir loolu am déet foofu la différence bi nekk rek. mais jaaro bu may liggéey. ñëwee moom ma defal sama bopp bu nga xamante ni bu baax defal nit ñi ay. jaaro bu ko jigéen takkee bu setul day continuer takk ko la. day continuer takk ko. mën na ko sangoog fanaanoog lépp. tewul ak moom dara day continuer takk ko buy dugg toilette day dugg ak moom. buy tëdd day tëdd ak moom buy sëy mu takk ko. waaw man dama koy tere sax mu tekki ko parce que bu koy tekki du ko gisati léegi du ko gisati. waaw dama koy tere mu tekki. kon daal mun a jaaro bi mën nga koo takk léegi nag bu dee jigéen boo xam ne que nag jub gi des na nag muy sëy bu jaarul yoon nag wala góor boo xam takk na ko sëy bu jaarul yoon. waaw kooku xam nga benn mbir mooy dikk. mooy moom la muy def
te jaaru yoon ca lay am bakkaar mais jotewul dara ak sama jaaro waaw kooku moom bakkaaram à part la waaw jotewul dara ak sama jaaro dégg ngeen ko kon Aliou Dieye li mu wax leer na bu baax a baax léegi dañ leen di ñëwal nag fii moom dinaa fi mën a naani limon yi soxna May di defar ak lipton yi ak café yi ci studio bi ñu ngi nii ñu jox leen benn xam naa ñoom Malick jiite Grèce ñi ngi yàkkamti xoolaat ma bu baax ci en direct bi nii Tektal TV abonné leen de léegi dama leen indil 10 minutes 32 secondes ngeen seetaan ci Tektal TV numéro yaa ngi noonu ci écran bi tamit ñu bindaal leen ko Aliou Dieye ni muy fajee ak jinne yi ak rab yi ak alxuraan bi di wax mu leer. مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه النار نور على نور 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 يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم génn yaramu jàmbur bi laa wax man ni nga génn yaramu jàmbur génn yaramu jàmbur foo toll yow yaa ngi ban génn nga ba si wéy yàlla baaraam bi parce que demal na moo ci des dem moo ci des fi nekk nii dem demal laa wax demal aco dem moo ci des demal génn ba si wéy baaraam bi boobu demal si yoon dem moo ci des demal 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 jeex na demal yow la kan yow la kan noo tudd yow noo tudd ah Alima boo ci kaw moom loo teg fii xam nga mu ngi jaaxal nit ñi lan moo teg si suuf noonu léegi mu ah lan ngay def si suuf noonu ah ñu ñëw la sabaj kële kii Abdoulaye Wade tudd sax Abdoulaye ngeen sax nga nekk di jooy dañu defi dem mën a sooy mu ko dégg waaye mën a sooy na yaa ngi doon jàmmante hôpital ak sëriñ xotu mboolo yi ñooy sànni saafara ngay dem bopp bi di métti waat buli gi di métti ak ndigaleeg tànk yi man la kan yow fàttali naa la laaj man nag xam nga Alima yow waa ji damaa bëggoon yóbbu fële de la piscine wala bëggoon yóbbu bàyyi yooyu diwa taxaw ma xool diwa taxaw nga xam loo gis yaram loo gis yaram ba jooy waaye nag ba jooy ba jooy
waaye doy waaw réussir lii jeex na c'est fini réussir bopp bi ak buli yóbbu si dara tànk yi ndigg li dara nga tuur loolu mooy formatage toogal noonu waaw ñu ne dañ koy wala nga bàyyi ko ñu ne dañ koy man wala nga bàyyi ko waaw kii bàyyi ko waaw bàkku alxuraan mooy dindi jinne alxuraan mooy làpp jinne ko dindi yéen yi caaxaan la roy lu dafa fukki at yéen yi caaxaan la de waaw teel ma nii bu ñoom dañu doon retaan Pape yàgg ñu retaan ak sax teel ko nii waaw waaw Pape ñoo ngi dundee moom waaw waaw bu préparé pour liggéey ji rek. waaw affaire bi koy daaneel. waaw bu ko defee ñu yaakaar ne ñun hôpital la da ngay dem hôpital ñu naan la ay tension la. affaire yooyu noonu. bu dee nit ñi dañ koy garab jox ay garabu tension. bu ñëwaatee bu xëyatee ñaari fan affaire bi daaneel ko. waaw noonu daal la demee quoi. mu ngi noonu. et puis daawul julli. xam naa di nga julli ba sonn. bu ñu jullee ñaari fan arrêté woon. ba pare boole ko naqari deret bu mat sëkk. war na ko fi wax. waaw nee na moo la tàggal xol bi. waaw xam nga bëri nit ñuy sikkal bu fekkee ne nekk si ñoom la. nit ñi ñoo war a jug si ñoom. nit dafa am forme régulière boo xam ne nit da ko war a mel. ay jikkoy nit la. mais boo gisee leneen rek sa xel war a dem ci leneen nga xam ne kii kat wax dëgg yàlla nit du defee nii. waaw dafa am benn bis benn enquêteur mu doon seetaan benn am ku ñu rey. ki ñu gën a njëkk a ciblé gars yi jàpp ko indi ko ci brigade bi mu dugg di ko laaj mu koy laaj ba si yàgg mu génn ni coppet ñoom ñëpp dañoo yaakaar ni moo ko rey mu koy laaj ba si yàgg mu génn coppet génn si biti ñu leen bàyyi leen ñu ko may looy wax ni bàyyi leen ko may nag yow kii moo nekk suñu kii nga xamante ni moom lañu njëkk a identifié comme étant le criminel mun leen bàyyi leen ko ñun ko may yow leen la ban xam-xam nga si am mun leen yàgg naa ci sama liggéey su ma jàkkaarleeg un innocent dama ci juum kii il est innocent nañ seet feneen c'est-à-dire que dafa am loo xamante ni moo mën a nekk loo xamante ni c'est la règle générale mooy nit mu normal boo gisee nit muy def yenn yoo xamante ni yow si jëkkër waxu la dara def la dara dal ci koom waa kër gi nii parax def ay boo jugee une fois mu jug pour liggéey daanu bu guddi jotee du nelaw dina jàmbat bopp bu dul jeex buli gént ndigg tànk yaram bi yëpp mais dama wuti ku ko faj dafa feebar de bu doon dafa réew de ñu bëri nag loolu la ñuy yàq nii dafa réew kii ak bon comme ñu bon ji fekk yow mi yaa comprendre dara yow mi yaa réew sax day defar ni waaw jinne loolu la gis nga nag procédure booy génnee jinne dafa complexe te compliqué ci biir liggéey bi yëpp gis nga moom may jéem a nax bu dee ba nga xam leen noonu jàpp na ko pare bu dee daf lay jéem a nax gis nga dégg na si yàlla jug muy moom la alimatu mën na koy dégg loolu dina si jum boo fekk ne génn ku def dara mais fii su mu toogaatee fii ci def génn gis nga li mu la wax yëgatul dara ci yaram te bu mu ñëw fii bopp day metti buli day metti nooy gi tamit da ko téye woon daa téye woon nooy gi téye ndig li téye tànk yi yaa may sàgg ndax yow yaa nga xam fu ma war a fajoo man bàyyi sa papa xam nga suñu papa lu nekk de feebar day daw fu ne mu daw fu nekk lay dem bu xelal bi dem rek mu dem waaye man fu may fajoo sama papa di yëpp dina faj parce que ñi wax ak ñi daal
dëgg la. dëgg la. dégg nga waaw dina ko envoyé waaw dina ko envoyé yal na yàlla yemale ko foofu barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam jinne nag li ma ci yokk mooy du ay caaxaan moom day xam. jërëjëf Aliou Dieye jërëjëf def nga naan nga say kii bu baax a baax élément bi dafa xaw a gudd bu baax mais boo ko doon résumé ci tënk fii nga jaar mooy lan la def. kii Alimatu la tudd. Alimatu Jong. kii képp kuy sama mbokk rek. boo gisee di nga ko xam. donc moom la. ak jëkkëram. ak yaayam moom ci boppam. ak yaayu jëkkëram. xam nga vidéo yi ndeysaan di nga gis ñoo xamante ni dara jotu leen rek. lu ñu gis ci kii bi dañuy kii rek waaw dama yaakaar ni xanaa yow koo nga xamante ni sa mbokk la. ñëpp xam ni dafa feebar. waaw jëkkëram déplacé wu. yaayu jëkkëram déplacé wu moom yaayu boppam déplacé wu ñoom ñëpp ñu ngi si vidéo bi. xanaa dama yaakaar nag ñoom ku ci ñu bëgg caaxaan boobu dama yaakaar ne waru mën a kii quoi. non ñu bon ñee yàq ñu baax ñi rek moo tax léegi da ngay jub sax ñu lay ñàkk a wóolu. mais kii lu ma la ci mën a tënkal sëñ Cheikh. da doon toog ci kër gi. bopp bi di métti rek continuer. yaram bi di métti rek continuer. fu ñu yóbbu hôpital indiwaat gisuñu dara. yóbbu ci sëriñ si dara sottiwul yaayam sax mu ngi koy si vidéo bi ndeysaan ñu ngi ko yóbbu si benn sëriñ. nee na ma li tax ma indi ko si yow dama ko yóbbu si benn sëriñ bi ñaanal ko pare ñu ñibbi si mu ne ko yaay yow xam nga ni kii mënuma faj tiim sama noppi naan jinne bàyyil alimatu damaa ree ba sonn ma ne ko loolu de xanaa jinne bu muy génnee moom man dama jaaxal quoi jinne da nga koy teg lu mu attanul waaw da nga koy teg lu mu attanul waaw da nga koy teg lu mu attanul jinne amul ay comme gars yi li def ay rey noonu rey ay dañ koy reyal dañ koy kii yàq sa xaalis rek la jinne boo ko reyalee demul fenn te am na ku bokk ci vidéo yi ku nga xamante ni dama ko doon faj xam naa kooku nañ si ñëw ba ñu war a indi seen benn mbokk ñu ne ma kii nag de dañ ko war a defal ay tour suba jàpp nañ ko pare man leen te ngeen a ñëw te bañ a yàq seen xaalis ñu ne ma ne kon bu ngeen ko tuuralee pare après ngeen indi ko waaye noonu lañ mujjee def dañ ko mujjee defal lañuy def dara sottiwul après ñu indil ma ko dinaa ko kii fii nii comment dirais-je encore ñetti jinne nekk ci moom ma dindi ko ci bis bi jox ko rendez-vous mu ñëw dara jotaatu ko ma joxaat ko rendez-vous mu ñëw yëgul dara ba léegi yaayam mu ngi ñëw kër ga may am yu ma ko defal moom tu vois donc kii aussi tamit alimatu mi la même chose yooyu bi mu koy dal ñu yóbbu fii yóbbu fële ba mujj gi moom si boppam mun leen yóbbu leen ma si Aliou Dieye bi ñu ko indee tamit moom def nañ va et vient defe na ñaari rendez-vous yi ma ko jox parce que ay jinne la ñoo xamante ni dañuy accroché wu tuuti xam nañ fu ñuy làqatoog yu mel noonu mais yooyu da ci bokk parce que faj moo demee noonu boo demee ci médecin bi léeg-léeg mu tiim affaire xol régler ko léeg-léeg mu tiim affaire xol yóbbuwaat ko doog koy mën a régler képp kuy faj bu fekkee wax nga dëgg noonu la faj di doxee vous voyez donc moom aussi bi mu ñëwee ma jox ko benn rendez-vous ñaari rendez-vous ñetti rendez-vous yëgul dara ba léegi yëgul dara ma bàyyi ko mu dem kon bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexoon macha allah ki wax ci saal mu noppi numéro Aliou Dieye dafa simple ba pare ingénieur ci ban domaine agronome ingénieur agronome waaw barke rasul di liggéey espagnol yi ñu ko fi ñu ko nekk ci lii di def ruqya dafa 77 263 88 48 77 263 88 48 beneen bi 76 469 16 74 76 469 16 74 Aliou Dieye nekk ci Tivaouane Peulh ci wetu kenkaayri Abdou Alima Diop nga ci rond point bi rek noonu nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp Aliou Dieye ñëpp xam na ne ruqya faj la boo xam ne que bu dagan la bu sell nga koy def man am na temps yi rek koo xam ne que ci Gabon la nekk bëgg ma kalaame yow xam nga man boo ma kalaameeg sëriñ bu jub maay doon avocat sëriñ bi boo ma doonee kalaameeg sëriñ bu triant man maay attaqué sëriñ balaa ngay àggal dama naa ko baa téeliwu la baa kiiwu la bu ko defee nga xam ne fa nga dugg moom juum na moo tax am na ñoo xam ne que kun gisul tegtal duñ la wóolu loolu moo tax du ma ko fooy mukk lu may def rek naa ci xool sama digganteeg yàlla bu baax a baax léegi nag
Aliou Dieye du ma xam ñu ma xam nii man laa xam ne diwa ngi nii ñu jóge ci moom di bëgg di kontaan nga ñëw di ko mel ni daal lu xeeb alxuraan ne am na ñoo xam dañuy déglu alxuraan bi daal côté boobu te ruqya moom defe naa wax alxuraan ak déglu alxuraan du ca génn léegi loo ci doon leerale ku mel lu xeeb alxuraan noonu. waaw xam nga alxuraan balaa mu la jëriñ da nga koo gëm. da nga koo gëm. dafa may charte. balaa mu la jëriñ da nga koo gëm. waaye tey jii xoolal man ku gëmul alxuraan sax faj naa ko ci alxuraan. faj nga ko ci alxuraan. parce que man ci sama ngëm-ngëm. amul dara lu alxuraan mënta faj. am na kenn ku ma doon faj xam naa bu déggee dina comprendre un peu. Il est en France. À un certain moment, il m'a dit que c'est ça les limites de la ruqya. Je ne voulais pas en discuter de trop avec lui. Ma bàyyi ko parce que mooy comme li ma wax sànq. mooy ka nga doon faj tam xam am international ci ruqya bi far xam ne yamu leen. waaw defe naa ni moo ma joxoon grade boobu moo ne ma woon gis naa gars yi def ruqya yëpp. mais man gisuma ku nga xamante ni mu ngi def ruqya te toloon ak yow waxin la rek nekkul bàkku. man duma dara mais nag man li ma àndal muy alxuraan. gëm naa ni moo man lépp man moom duma dara. mais man li ma àndal alxuraan moom gëm naa ni moo man lépp. mën na lépp mais lan nga mën a leeral ci ñi nga xam ne que ruqya dañuy jàpp ne alxuraan ji nga leen jox ñoom mënoon jël benn ci internet bi rek jël alxuraan di déglu fanaanal wala bokkul loolu tamit erreur la kon. mais du noonu xam nga kii yow wool na la sa bopp ku ñuy wax Thierno Thiam. wool na la sa bopp. si deuxième émission si beneen émission bi laa bëgg a jàllale doomam. ñetti jinne ñoo nekkoon ci moom. doomam daaw jàngul. ren dugal nañ ko. ren dugal nañ ko mu ngi jàng. am na un jour mu ñëw kër ga wala boppam wax la boppam. ñetti jinne moo nekkoon ci doom ji. doom ji dafa ñëw bi moo commencé li may def ma laaj ko ma ne ko selon toi ñaata jinne ñoo nekk ci yow mu ne ma ñaar lañ. ma ne ko paate la tudd ma ne ko paate ñetti jinne moo nekk ci yow. boobu ni tekk ba si yàgg mu bàyyi noonu. bi ñibbee kër ga après mu wax papaam ni ko sëñ Aliou li mu wax dëgg la. man yaakaar naa ñett ñoo nekk si man. ñett moo nekk ci man. waaw léegi loolu ruqya la wala leneen la. leneen la lan moo tax ma ne ko ñett moo nekk ci yow. te ku jinne nekk ci moom da koy xam. bi ma ko laajee dañ ma ñaar moo nekk ci man. mais man dama ne ko ñett moo nekk ci yow. mu dem après mu revenir mu ni ma papa ji ni ma paati nee na kat ñett moo nekk ci moom. nan laa dem ba xam loolu. non ruqya du ruqya dafa am leneen luy nekk ci biir lu nga xamante ni léegi nekkul que ni da ngaa téléchargé benn kii rek ci net bi moom mooy nekk lu lay lijjanti non du noonu. du noonu da ngay ñëw bu ko defee ñun ñi nga xamante ni am na lu ci xam. lu wér ci aay yi nga xamante ni da nga koy mën a utiliser. ak ci aussi ñun ñu jox la ndigal ni la jëlal lii bokkul. c'est pas la même chose. gis nga moomu. bi ñu ba ci biir fekk man am na ruqya yu ma jàngal sama bopp. mais paa bi ak doomam. amul lu ñu waxul ci ruqya yooyu. paa boobu. dem na ba ni ma gis nga sa ruqya bi boo ko joxoon nit mu jox la ay milliards fayu la. waaw léegi lan moo tax beneen nit nag moom bu nga xamante ni même nit la comme nit kooku mën a déglu ruqya ni moom jariñu ko dara. c'est une question. ku mu dal lak soit gëmoo alxuraan faale woo ko parce que loolu am na man nit ñëw na ci man. ma commencé mënu ma sëñ bi wax dëgg yàlla lii du ma faj. mais da nga koy remercier ni ko tu as raison demal. da nga koy sant gërëm ko mais bu mu tax nag nga jàpp ni du faj parce que laay faj suba ngoon guddeeg bëccëg damay nettali barki démb. am na benn soxna boo xam ne sama wetu kër la dëkk. dama xëy suba teel ma teg sama alxuraan di jàng rek mu commencé di sëqat ba si yàgg rek ma gëstu nii mu yëkkat sama bopp rek jàkkaarloog moom nii. moo ne ko waa yow looy def fi mu ne ma sëñ bi ma ne damaa demoon benn xew bi mu demoon benn xew ñu toog ci biti Fatou kii la tudd Fatou Diakhaté dinaa joxe tur. waaw man yow Thiam bi nga tudd léegi darkile la yaa ngi fàttaliku bi mu kii ci man la woo laaj ma ne ko jàmbaar laa xam ci moom fàtte diggante mu waar di ma bëggee macha allah non. xoolal Cheikh baal ma terminer foofu. famille ma man fële laa demoon nu mu taw ko benn xew. ñu toog ci biti. di lekk ak di naan. mu ne ma daal bi ma jógee foofu damaa ñëw dafay am lu may jam fii di yéeg di wàcc war naa ko sama jëkkër mu demal hôpital mais man xam naa ni problème bii du problème hôpital ma ne ko bismillah mu ñëw ma defal ko li ma koy defal jox ko li ma koy jox
ni ko demain matin nga ñëwaat demain matin mu ñëw fa la toog ba na muy ñibbee sëqatul mu ni ma dara yëgatuma ko lu ma ko defal xam nga lu ma wax dani ma man de gëmoon naa yàlla gëm alxuraan mais gën naa gëm alxuraan wax kooku mën nga ko wax ni ko Ruqya moom du kii amul dara lu mu gis kër ga lu dul alxuraan Karim non time laa jëkk xaaral ma dem am nañ benn 6 minutes 15 ñu dem xooli ko léegi Youssou dama toog ngeen sawati waaw yow noonu la tudd encore Babacar Jara waaw Babacar yaakaar naa man ak Youssou mi su ma juumul war nañ mën a am lu wax lu xaw ma 3 mois bi ngeen fi commencé ñëw léegi waaw côté 3 mois yàlla dafa def nag ku nekk ak sa jàngoro am na ñoo xamante ni jour bi ñu fi ñëwee ce n'est pas pareil am na ñoo xam il faut 1 semaine am na ñoo xam ne il faut 2 semaines am na ñoo xam il faut 3 semaines en fonction de nit ki lu ko dal rek mais ñoom Mbour la ñuy jógee te ils ont été très patients te ñoo nañ gis ni xale bi ñu fi ñëw ci état critique la fi ñëwee état bu doy waar la ñëwee fii dox sax mënu ko woon et puis tamit xel mi teewul woon wax bi tamit du nangu di wax suuf bi dañuy téye suuf bi dañuy téye am dañ ko doon téye bi mu ñëw waaye dañ ko téye mooy kattanam bi dafa ni lay def mënul dox waaw na la def mënul dox wax dëgg yàlla wax bi tamit dañ ko téye dama ko gis ci Walfadjri nu muy faje neex na ma wax dëgg yàlla bu mu ñëwee sant yàlla parce que bu mu indee sama doom bi man xam na lu mu menoon mais jamono bi ñu nekk nii ma ngi sant yàlla bu baax dañu ñaan moom tam liggéeyam bi yàlla suñu borom yokk ko waaw xam nga moom kawam bi mën ma ko bañ a jël comme ça parce que man bi mu fi ñëw sax tellement kawam bi dafa critique ba jaaxlu na ma parce que koo xamante ni daal ko mënul dox beneen bi mooy làmmiñ bi dina ko wax beneen tamit mooy xel mi teewul xam nga mu ñëw di ànd ak yaayam ak nijaayam yi mais yàlla bi ñu suturaal ba dem ba fi mu nekk nii macha allah boo gisee da nga xam ni kii moom nit moo toog waaw te nit ñi aussi dof ñu yaakaar naa doo jóge ba Mbour xaw ma 3 mois ñaar sa xaalis si zéro faj nañ ko ba am ci liñ bëgg ba mu wér utal nañ ko jaaro pour kaaraange jox ko di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu yombal ko fii yàlla doole ko wér te yàlla musal ko ci seytaane barke Yonent bi alayhi salaatu wa salaam yaayam jàlloon na ci trop moom mi tamit jàlloon na ci trop mais yàlla dimbali nañu si yàlla nag comme ni ma koy waxee rek yàlla mooy faj ñun faj ñu te kii ngay gis ne yow bi nga fi ñëwee yàggul mais fii nit ñi fiy fayee nit ñi fiy wéree maa day tari ñëpp mën mu leen wane c'est possible même damay jël benn vidéo sax si yàlla si biir pour kii portable waaw yaayam sax gisee sa kii bi télé moom rek lay wóor ni ngeen fajee télé bu seetaane wóor fajee jour bu ñu war a génnele kii bi yow lay wóor seetaan wóor fajee wala seen kii bu gisee yow foofu lay tax boo émission bi jeex vraiment yaayam dafa kontaan lool. sant yàlla man maa ngi ni jaayam damaa kontaan lool. sant yàlla xam nga boo amee doomu mag mi. gis ni dafa am ay problème da ngay jaaxle. da ngay jaaxle dafa jaaxle. Youssou jaaxle lool. Youssou yow yàlla suñu borom sutura. yàlla def na ci sutura. Youssou loo ciy wax yow looy wax. ay nan la ma ko jëlee. jamono ji fi mu nekk nii daal di ci yaram bi alhamdulilah comme yow doon gis noonu yooyu ndax yaa ngi koy gisati léegi waaw xam nga bandi boobu toppoon nag. waaw ji di mag. dana yokk ci mbir bi daa am jamono bu xamante ne. moom souvent dañ dem taxaw bu buggee dem ci wane sax dañ dem taxaw ci kanam.
ñu tiital ko. waaw. bandi moo nekkoon foofu man ma jóg. waaw dem gunge ci wanag bi wala yaayam bu mu nekk foofu yaayam dem gunge ko. am na benn jamono encore daa mu kii naka la ñu waxee kii picc mu mag bu kii tànnoon non cëri guddi lay génne looy looy waaw. looy kii dafa dem wane balaa di ñëw dafa dem kor mu kar ko. waaw looy bi moo ko kar. waaw moom la waaw dafa dem taxaw waaw bala ko fu mu war a jaar yaayam yàlla moo ko def yaayam dafa génn rek tasante ak bottam nii daf ko niite lampe bi nee na fes moom la waaw moom moo soppali ko looy bi. moo koy def noonu. waaw kii nekkul ko da bëri waaw du moom mën a nettali sax kii mbiram waaw kii nekkul lu ndaw moo nekkoon ci moom. da ko téewoon sur tous les plans. waaw parce que même am na jamono boo xamante ne bu gisee nañ picc yi sax di sax day taxaw rek ñu xool. di xool si parce que moment boobu da ko kii quoi dafa xaw a jël xelam. waaw tiital ba nga xamante ni. daf ko waaw jël yóbbu daal carrément. waaw mais alhamdulilah yàlla mooy fay. franchement parler alhamdulilah. yàlla jeexal na ko. sant yàlla bu baax a baax. sant yàlla alhamdulilah. ñu ngi lay gërëm yow tam sa liggéey bi. jërëjëf. yàlla suñu borom gën a yokku. jërëjëf. jërëjëf Aliou Dieye seetaan nañ élément 6 minutes 15 secondes loolu ci waxaat. waaw kii Youssou Bari la. Youssou Bari dina confirmer waat encore li may wax ci nit ñi li leen dal bokkul. te patience dafa baax ci faju gis nga Youssou Bari bii sama dëkk la doon jógee Mbuur. ay làkkat lañ. Mbuur la doon jógee moog yaayam ak nijaayam bi nekk ci vidéo bii. ñoo njëkk a ànd bii ñëwee. xale bi maa ngi wax ci vidéo bi nii tuuti ma rejeté ko. parce que melokaan bi mu indi moo ma jaaxal. booy bi mënul dox mënul wax. boo ko jàkkaarloo ak moom da nga naan kii kat dama yaakaar ni seen waa kër xanaa moom. dañ laa bëgg a sàkk. waaw dañ maa bëgg kii rek waaye dañoo baax rek. mais yàlla doxal ba pare ñu ciy wax yu jéeme. nijaayam bi nee na am na benn guddi dafa génn looy taxaw ci kanamam. looy taxaw ci kanamam il a fallu moom ci boppam moo génn jàppale ko pour xale bi mën a egg si toilette yi. ne buy génn guddi noonu lay demee. tu vois mënul dox bi muy ñëw mënul wax. bi muy ñëw xel mi àndul ak moom bi muy ñëw. lépp alxuraan moo ko dindi. du am Aliou Dieye alxuraan moo ko dindi. mais daan na wax quoi. waaw daan na njëkk a wax. waaw si da ko dab. da ko dab mais lu ma la bëgg wax foofu. def na 3 mois ak man. 3 ak ak patience ak yar. ñu faj ko. mu génn ci dem ci leneen kon dégg ngeen ko bu baax a baax Aliou Dieye dafa am tamit beneen mbir boo xam ne que ci alxuraan la nga ne téere yuñ bind ci alxuraan sëriñ si joxe ko nit ba mën a indi nit ki jafe-jafe nga amoon loo bëggoon corriger foofu tuuti. waaw xam nga ci biir liggéey bi dafay laaj leer léeg-léeg bu ñu gisee luy jariñe ñu leeral ko. xam nga dafay bëri ñoo xamante ni ci biir alxuraan. dañuy liggéey ak ay jinne. imam ba sax. bul am ci moom confiance. jusqu'à ce que nga gis mu defal la lu leer. man awma ci confiance ci kenn xam nga kan la am confiance ci kan. ku nga xamante ni bu ñëwee lu leer la ñuy def loolu la am confiance mais du ay wax. léegi nag. ñetti mbir lañ koy defee ñoom ñi nga xamante ni dañuy liggéey alxuraan mais di ànd ak ay jinne. dañuy jël ay baat complet dugal ko ci biir alxuraan bi. yaa ngi dégg. li ma lay wax nii rek téere yu ma dajji la dama ko dajji. ma liir ko gis alxuraan bi duñ ci dugal. wala encore ñu dagg ci alxuraan bi. yaa ngi dégg. xam naa leen. ayatu kursi yu ñu jël benn baat boo xamante ni. damir bi dañ koy dindi. duñ ko ci boole. wala encore ñu jël ci biir alxuraan indi lii bañ a indi lii. ñetti façon lañ koy defee bu ci nekk nag. jinne moo leen koy digal. te bu ci nekk aussi référence yu jinne la li may wax nii lu leer la. lu ma xam la. jinne bu ko digal sëriñ sotti lu mu leen wax def leen lii. waaw xam nga jinne moom bu ànd ak sëriñ ñaar la. di liggéey bu àndee sëriñ di liggéey ñaar la. c'est un couple bu nga xamante ni ku nekk da nga si jëlee intérêt mais intérêt bu bon la. xam naa jinne ji li mu si jëlee mooy yore na famille moom tamit. fu mu dugal ay njabootam lay seet. parce que jinne loolu dong lay wër. fu mu dugal ay njabootam. ñu topp ni ñu dugg leen.
waaw yow xanaa moo jinne faqir yi amul xaalis du amuñu fu luye wala amuñu kii. non ñoom habitation nekkul seen problème. non habitation nekkul seen problème de. fu ñuy wute plaisir ak ku ñu lakkal. ak ku ñu yàqal. parce que ay ñi ci bëree iblis la ñu àndal di liggéey te kooku il faut nga ñëw ci nit yàqal ko. mais gis nga noonu. moom la jinne bi di am ci accompagnement bi moo ci am mooy fu ñu ko dugal mais sëriñ bi tamit. jinne day xëcc de. da ngay xëccal ñoo nga xamante ni ay client lay doon. bien que duñu gis dara ci li muy def. mais dina am ñeneen ñu ñëwaat encore. vous avez vu donc bu ko defee moom tam muy tourner système am jinne bi tam di tourner système am. vous avez vu loolu la te jinne li nit ñi xamul mooy. moo tax boo gisee nit naan am naa jinne. su la neexoon Cheikh nga am jinne yu bare. boo ci dogoo nga am jinne yu bare. li ma lay wax nii bu du woon émission bi ma yaatal ko ma leeral ko. ku mu neex. nga ami jinne moom kay. ban jinne nga moo ñëw ci yow ban jinne moo dul ñëw ci yow mais bu la neexee nga am jinne man maa la ko wax. amul werante mooy li gën a yomb sax si àdduna. jinne kenn ko nangu ku la neex nga am jinne loolu nekkul loo nga xamante ni ay bàkkul ak yu mel noonu. jërëjëf sëñ Aliou Dieye yow da nga ne wàllu ngóor tamit léegi dafa bokk ci bi nga gis ne nit ñi dañ koy soxla loolu di la ko demande te da nga koo mënoon di ko ignorer daal mais gis nga ne war nga ci jàppale nit ñi nga ne xaaral nga fésal ko benn yoon comme ñi koy demandé bari. man lu may wax rek day nekk loo xamante ni. dama ci am ay firnde dama ci liggéey ba gis li ma ci liggéey ma doog ñëw toog wax ci. dafa am ku nekk bitim réew. koo xamante ni daf ma woo soxnaam moo ma woo ni ma dafa am yu mu yëg ci yaramam. daa bëggoon ma jàppale ko ci. ñu waxtaan ma defal ko ci mu gis ci résultat. mu ne ma woon nag sama jëkkër nag moom dafa am problème bu particulier problème faiblesse la am mais nee na ma dootul joxati sëriñ xaalisam. lu dul nii man maa dugg ba mu gis résultat pare mais comme man nag wax naa ko ni mu am na lu mu gis lu dal sama xel nee na dafa bëgg ci mbir mi. ma defal ko envoyé ko xam nga gisuma ko. ma defal ko ñaari bouteille ma envoyé ko ñaari bouteille yu ndaw. bouteille lu mu doon alxuraan lay doon wala ndox wala. dafay am lu ma bind. sa côté bopp daal. dafay am lu ma bind sama côté bopp. boole ko ak lu nga xam ne c'est naturel. jox ko day mel ni loo xamante ne rek moom mooy activé fii. ma jox envoyé ko bi mu ko naanee premier bouteille bi man ma saa waay nee na gisul dara de ma ne ko man saa waay nee na gisul dara ma ne ko loolu de c'est rare man de joxaguma ko koo xam ne ma gisul dara. ma ne ko ma ne ko deuxième bouteille bi laalagu ko mënu ma déedéet ma ne ko premier bi jeexal na ko mënu ma jeexalu ko ma ne ko na jël premier bi ak deuxième bi jaxase ko. mu utiliser ko mu ngi utiliser xam nga problème ngóor bu la jabar ji waxee ni la mu ngi dox kay kenn waxatu ko mu ngi dox jaratul ngay laaj fii si Sénégal jox naa ko fi ñu bëri ñoo xam ne teguma leen bët envoyé rek fii ci ginnaaw ci Tivaouane am na benn góor bu ma ko jox mag la sax mais dama ko envoyé ci oto yi laa ko joxee benn livreur mu yóbbu ko moom du ko soxlaati mukk du ko soxlaati à vie ça dépend comme si waa jëlee ni ma ko waxee mu yokk dose bi xam nga kooku dama ko wax mu yokk dose. dama ko wax mu yokk dose bi am na ñoo xamante ni benn bouteille boobu laa leen di jox ñu lijjanti li ñuy lijjanti mais am na si ñoo xamante ni tey buñ ko utiliser mu normal c'est à vie seen système redémarré na. mais am na si ñoo xamante ni mën nga ko tollanti benn yoon. ça dépend. jërëjëf sëñ Aliou Dieye balaa waxtu bi du dab da nga ne da nga yor bayra boo xam ne que nappkat yi sax dañ koy jël bu baax a baax nappkat yi. waaw comme ni ma la wax rek. lu may def rek. man cangat wala lan la. lu may def rek non am na ci li nga xamante ni mën na nekk cangat. mais am na ci li nga xamante ni. lu ñuy am lu ñuy bind la jox la ko. bu dee ku ma ko defal koo xamante ni. koo xam ni menuisier la. ku ma ko jox ko am menuisier la mënu ma sama liggéey dafa taxaw dara sottiwul. dama ko jox li ma ko jox ni ko bàyyil ba ñëpp wàcc. nga wis ko ci place bi. bu jeex na mu ñëwaatal boppam moom ni ma sa waay yëf yi mu ngi dox. bu baax a baax. am koo xamante ni dafa jógee Ndar ñëw ba ci man ni ma sa waay gaal yi day joxewul dara. tous gaal yi joxewu ko. joxewul dara boo fekk na moom dafa indaale sax ñoo xamante ni tey ay njabootam ñoo xamante ni dañoo amoon problème mu jinne ma faj leen ba pare ba muy dem ma jox ko li ma koy jox. ma ne ko xam nga coon. coon xam nga coon. coonu gaal. coonu gaal yoon gaal gi mu maîtriser mooy yi nekk si cat yi quoi. coon waaw déggoo lébu yi naan ku la gën coon moo la gën gaal. may nuyu Jibi Tunkara ca Mbour ak Omar Diagne Diop waaw. non ma jox ko ma ne ko léegi da ngay jett ci coon bi rek coon bi nga dugal ko foofu. placé ko boo xam ni kenn du ko xam. beneen bi tam nga def noonu nga bàyyi ko kuy dem géej mu dem. waaye moom moo ñëw ak boppam. mu ni ma jàpp nañ ñu ngi jàpp loo xam mosuñu ko jàpp. moo ñëwaat kër ga mu wax ma loolu. lu ma lay wax rek promettre na ma ko ba tey nag kii maam Cheikh
maam Cheikh waaw léegi Cheikh moo la laaj kii bi moo la laaj jën. indil ko conteneur jën waay bu ko indil wala kaana jën yi gën a baax man moom jën yi seen tur yi yebalaat na fa beneen xaritam pour mu ñëw même chose moom tamit ndeysaan dafa yor ay gaal mais tamit la même chose rek la ma wax bi ma ko defalee ma jox ko daal la même chose lañ ma wax moo yëf yi mu ngi dox loolu nag alxuraan la ak yàlla ñun nekk ñu si la ñun ay intermédiaire rek lañu mais pour terminer li ma fàttoon wax ci cadre ruqya gis nga ruqya ki ma ci doon waxal mu ne ma c'est ça les limites de la ruqya moom moo am limite man d'accord naa ma am ay limites mais ruqya amul limite xam nga ruqya dafa am limite lu muy signifié mooy yàlla dafa am limite parce que alxuraan la ñun alxuraan la ñuy jëfandikoo xoolal chaque jour que jëfee ma amoon blocage ma topp gis lu mooy lever blocage bi ci alxuraan bi du ma ko génne xoolal dama lay joxaat beneen firnde sëñ Cheikh lii samay mbokk lañ dañ ma indil benn xale boo xamante ni xale bi xaram ma tënk bii rek nga ma may la ma ñaan la ko xale bi dafa nekkoon ci kër gi doon dawal benn vélo mu jekk-jekk rek daal di daanu ak vélo bi mu daanu mu ñëw ram ba ñëw ci maam ji ni ko maam yëgal ma ci laal bi mu yëgoo ci laal bi mu ko maam ëpp ma damaa tàng maam ji di ko ëpp maam ji après jóge foofu dem ci xale yi ni leen yéen ndey xadi mii de wax dëgg-dëgg yàlla ni ma ko gisee tey baaw ñu ko maam da ngaa tiit rek lu dara mun leen bàyyi leen ba suba bu yeewoo te wàccul la ngeen xam ni kii ba ñu jug ndey xadi yeewu jug wàcc ci lal bi di yuuxu nangootul dox et là aux environs de 4 ans nangootul dox ñoom ñu dem nag topp sëriñ si jusqu'à 2 semaines ñu ooma sama benn mbokk lañu woo ku ñu wax jibi ndeysaan jibi gay jibi woo ma wax ma ko ñoom aussi ñu woo ma man léegi indi leen ko léegi à l'immédiat ñu indi ko bi ñu ko indee Cheikh li may wax rek gis nga xeetu téere gu nekk dinaa ko ci xale boobu man balaa ma lay lijjanti lu ma fekk si yow téere su ma ko fàttewul dinaa ko dindi parce que ñëw nga jox ma sa bopp man ni may liggéey rek laay liggéey alxuraan kese laay yaakaar aw ma leneen bépp téere te parce que damaa xam téere lu ci gars yi def xoolal am na si yoo xamante ne sax ay kawas lañ ko kii ndeysaan pour nëbb ko yi nekkoon si ndigg yeeg si loxo yeeg si tànk yëpp ma dindi xale bi bu ngoonee si ngoon gi la commencé dox beneen bu ma ko jox rendez-vous ñu ngi may dégg samay mbokk lañ beneen moo ko jox rendez-vous deuxième rendez-vous bi xale bi si boppam dafa ñëw man damaa jaaxle sax ndekete kon affaire yi ñoo ko excité woon muy yuuxu di yuuxu dama ne ko nday kaay mu daal di ñëw mu ne ko kaay mu ñëw ma fab ko teg ko sama kaw mu toog waxul dara wallahi tallahi donc loolu alxuraan la alxuraan amul lu mu mënta faj nit mooy am limite ci alxuraan ruqya amul limite nit mooy am limite ci ruqya loolu mooy wax ji waaw kon gis ngeen lii mooy njëriñal Tektal ñun daal njëriñ bii leen bëgg di leen indil bu baax a baax gërëm nañ équipe technique bëgg balaa boobu gërëm nañ suñu xarit boo bees boo xam dafa fas ko la suñu diggante ak ñun te dañ koy sàmm nee naa ko nag moom Moustapha Sène la tudd mu nga Suisse Moustapha Sène moom Paris la bëgg Paris moom nee naa ko mooy jigéen bu mënul togg rek di la yóbbu restaurant di la indil ngay kii moom Paris moom du la bëggal mukk da ngay def ci moom xaalis sax du bëgg gërëm na Ousseynou Ly Allemagne Mami d'enfant France Sayer Fall Espagne Ibou Dieye Espagne Malick Jité Grèce Fat Diop Amérique moom yàgg na bëgg ci Aliou Dieye bu baax a baax gërëm nañ ñëpp daal ñi bëgg Tektal TV bu baax yoon bu mujj ci biir émission bi ñu def 77 263 88 48 77 263 88 48 beneen bi 76 469 16 74 76 469 16 74 Aliou Dieye nekk ci Tivaouane Pël nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën a lépp gaaw na ci bloqué waate gaaw na ci teel sa xaalis gaaw na ci mënuma laa ñaanal ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax mais amul benn problème dafa dëggu xewal dikk loolaa nga dakk jaajëf